salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatuhu wallahi alazim léeg-léeg boo gisee yenn vidéo ak xew-xew bii nga xamante ne moom moo xew ci Oustaz Oumar Sall vraiment sa xol day naqari sa xol day jeex ci lii nga xamante ne sufiyanke yi moom lañ bëgg a imposer nit ñi sufiyanke yi ñoom ñooy kan ba tax ñoom ñu nekk ci diine yàlla gi di ci fob di ci def lu leen neex moo xam ci Sénégal moo xam ci beneen dëkk bu sufiyanke yi nekk nitu tarixa yi ba pare léegi ñoom ñu ne kenn du wax loolu noonu mbokk yi dañ seetaan vidéo bi bu ñu paree ñu ñëw. mbokk yi ñun ñoo ko gisandoo gis ngeen mbokk yi def naa ñun ñoo ko gisandoo mbokk yi gis ngeen caaxaan gii nga xamante ne moom la sufiyanke yi di def ci diine yàlla bi ndax lii diine la lii nag même chose ak wazifa ak xadaratul juma ak yeneen yi nga xamante dañ ko sos ci diine gi te mu nekk fii ci Sénégal vidéo bi nekkul Sénégal de waaye nafsey benn atte la am ak wazifa benn atte la am ak xadaratul juma yëpp bidaa la lépp réer la ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo wax ne maa ngi leen di moytandikuloo mbir yi ñu sos boole ko ci diine mu ne mbir yooyu noonu cànkute la réer la te bépp cànkute safara lay jëmee boroom amul xàjji amul seen bépp cànkute amul bidaa bu rafet amul bidaa bu nangam yow mi nga xamante ne yow yaay jéem a rafetlu wazifa wala xadaratul juma ndax yow da ngaa ëpp ñii xel ñii nekk ci vidéo bi ndax da nga leen ëpp xel yow da ngaa rafetlu sa wazifa Cheikh Ahmad Tidiane indi ko fi wala sa xadaratul juma ñoom tamit ñu rafetlu lii ba di ko def ñoom mën nañ nekk fee ne yow wazifa bi ngay def wala xadaratul juma bi ngay def dafa yomb lii moo gën a metti kon lii lañ war a jaamoo yàlla su fekkee ne xel dong moom mooy diine la nit ñi di utiliser seen diine ni kon diine yi day bari moo tax sufiyanke yi nga gis leen façon tudd yàlla yi wala façon adkaar yi wala façon bidaa yi mu baree parce que xel li olof di wax rek xel bu doon jaay day lamb ku nekk yow da ngaa wóolu sa xel yow fii nii ngay gis Baay Faal yi jël kuur di ko dóor seen bopp wala ji jël ndox mu tàng di ko naan wala jël paaka naan dañ koy jéem a jam seen bopp lépp rek nee na dañoo aalu wala di mbëkk miir wala di mbëkk garab yooyu yëpp musiba la bidaa la léegi yéen ngeen ne yéen kenn du ko wax yéen ngeen nekk di caxatee diine yàlla gi nga xamante ni dëkk bu nekk ak bidaa yi ñu sos Sénégal fii nii rek boo fi doon lim ñaata ci ay bidaa lañu boole ci diine gi am pagaay bari na lool waxuma raag nag yeneen dëkk yi nga xamante ni sufiyanke yi fa lañ nekk yéen bàyyi leen seen caaxaan gi ngeen xam ne li ngeen nekk du dëgg dem leen topp alxuraan topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla bu ko fi indee pour ñu roy ko la waaye nekkul pour mu roy pour ñun ñu bàyyi ko fi bañ koo roy ba pare ngeen indi seeni bidaa bëgg ko imposer nit ñi yéenay ñan bàyyi leen seen caaxaan yi li ngeen di def force dinañ ko wax dinañ ko dénoncer parce que da ngeen a bëgg
caxat-caxatee diine gi ba nga xamante ni kenn dootul xàmmeeti sunna kenn dootul xàmmeeti bidaa suñu doom yi ak suñu sët yi bu ñu ñëwee duñu xàmmee li wér ak lu ñàkk a wér su fekkee ne dañ leen bàyyi yéen boo leen waxee rek porté plainte kenn après ñëpp noppi kañ leen nit ñi di ràññeet la lii mooy bidaa ak lii moom mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam